le bile ne wol jege ma popole gi mangle ha hale bile ne wol jege ma wimbekel manak mbe fuñu jemak mom fi ci adna ki la xol xol ba bëgg la jàppale ko mu àggale yéenéem ci yow kii la xol ba bëgg la jox ko cëram ndax yow la yaakaar kii la xol xol ba tàgg la nang ko sëyal ndax yow la yaakaar bëggere ko wóor ko wóorwut maa ngi fàttaliku bës bi ma la wowee di la wax samay wax yi mbëggeel keroog nga ma xamal ni bëgg na la ma la raw mën koo fay bëggee rek a wóor àdduna di dox di dox di dox ma xëy bis me danañ laa dëdaleeg man ana lu waara lu ñaaw bëggee rek a wóor dem naa sax ba yaakaar ni dangaa yaakaar ni damaa dugg ci yow ngi di la saay saay mbëggeel rek a wóor dem naa sax ba bu ma gisee lu bokk ci yow dinaa dem ci moom waxtaan ak moom ngir mu ci boole maag yow bëggee rek a wóor moo wóor a wóor dem naa sax ba bu ma gisee nit ki xam ne war ngaa am xeer sax dinaa dem ci moom waxtaan ak moom ngir mu ci boole maag yow bëggee rek a wóor xale biile nga wël jege ma ma sàmma wax na la ma dem ba wax na la nga dama ticc ne doo ma sa ci bopp ma sàmma wax na la ma dem ba wax na la nga tëma dégg ne doo ma sa ci bopp ma sàmma waaru la ma dem ba wax na la nga tëma ticc ne doo ma sa sayëg ma Sous-titrage Société Radio-Canada.